Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel. ci ndigal ñu julli altine ndax comme niñ ko defee woon ci koor gi rek am na benn donga bu ci doon misaal lu bari ci koor gi ci kumtali waaw li nga xam ne ni la ko sëñ bi dëppee ci laylatul xadar gi bi ci des it mooy il faut que ñuy déglu ndigal ndax ñun dañoo tënku fi barab moo tax ñun liibaruñ 100% comme ñeneen ñi loolu rek mooy wuute gi te toujours danaa koy waxit bi ci des mooy fii nu nekk di Espagne bari na loo nga xamante ni bii bu fekkee day am ci diggante lu mel ni xeeti julli yi ay Tabaski ak Korite ak koor ak yooyu lu ci bari ci ay tuxal lay doon mel ne Arabie Saoudi wala Algérie wala Maroc te tuxal nag bu xësee am rek maanaam yow da ngay tuxale fa la wóor fa la doy looluy waral comme nag nun dañoo am kilifa te bu ko sa tuxal xësee am dugg Afrique moom man ngaa natt yow fa la doy te ku baax ki daf ni ku la doyul lu la doyul ci sa alal waru laa doy ci sa diine ndax li may wax toujours tey bu fekkoon dañ fee sampan kuréel boo nga xamante ni bi dañu xam ni ñii kat li nga xam ni moo war julli ci njëy taxaw ñu natt ca fenn fu ne mbooloo lislaam yi fi ne ñu natt ca ñenn boole leen bu boobaa bu ndigal jógee ci ñoom day tënk ñëpp waaye bu fekkee loola mënuñu koo teg bët mënuñu ni kuréel bi moo fi taxawal lii xanaa ci toxal lay bawoo moom da ngay toxale fa la doy kon loolu rek fi leen tënku du ñuy jaay du ñoo defule ci suñu bakkan li ñuy def lépp ku nu laaj dañ lay tegal baaraam ni la fii lañ ko teg kon bu ko defee nu gën a góorgóorlu bu baax xam ni ndigal li mi ngi noonu ñu ko jotee ñu daal di yaatal ci mboolem donga yi fu waaye mën a nekk fexe ba donga yépp jot bi ci des mooy julli korite ñu ngi koy jullee arenaar ak sapubla ak safula ak inka waaw bu fekkee donga yi koy nekk fii dinañ ko maatale falilaay alhamdu arenaar ñu ngi koy taxawee ci njiital Baye Sam fa nekk imam Touba inka ñu ngi koy taxawee ci ndigal sëñ Mamadou mi kon bu ko defee yëpp donga yoo nga xam ne dañoo jege fële ñu yokk ci barab bu ñu gën a jege ca mbooloo ci ñaari barab yooyu noonu bu ko defee ñu ngi koy tàmbali lu mat fukki waxtu jëm fukki waxtu ak genn wàll bu ci defee mooy lu mel ne ay muuru koor loolu lu jëriñ ji doon na ko misaal ñu waajal ko dajale ko jox ko ñi ci yell waaye man nag daa am nu ma ko daan waxee damay wax ne képp koo nga xam ne te nga fa nga ne déndoo faa koo nga xam ne da caa yell mën nañ koo dajale wala nga indi ko fa ñuy dajale waaye bu nekkee buntu néego nga koo nga xam ne xam na ni wóor na la ni kat yell na ci lool te lott na ci damay defee ni jox ko mooy gën di yóbbu ñu ko fañ koy dajale ndax kenn ku ne yaa xam jàngoro ka nga nekkal bu fekkee nag gis nga ne xëy na gisoo ni daal kii mën nañ koo dajale ñoom ña xam ñi ca lott ñu jox leen ko dana defe ni daanaka noonu laa ko daan waxe bu dee noonu léegi kon bu ko defee nu bàyyi xel loolu bu baax def ci waajtaay incha allah tey ñaan nit yàlla na suñu borom dimbali bu baax a baax man yàgg koo wóor a ko wari te suñu borom nangu no suñuy koor ak suñuy kori waaw te ñaanal sang si ñu yàgg fee teew bu baax a baax dañ bay jaxate dañuy kilifa rek am solo ku ko am nga solo ku ko amul solo te kenn ku ne xam nga ni sàmm baax na moo am na solo loos waaye ci jamono ji la raw ndax da jamono joo nga xam ne àll bi lëndëm na taq na njàppaan yi wër la ndomba bu ne te seen yitte ñooy xew loola kese xam nga ni bu sab sàmm farluwul dara du la jar kon nañ fexe bay fonk kilifa yi bu baax a baax te di leen bàyyi xel tey làqu ci seen ginnaaw xam ne buñ ci làqoo te jógunu fi kat lépp luy lore mën nañ caa mucc waaye dem ak sa bopp wala nga topp ci àll bi dox foo jëm kat foo xamul foo jëm mën naa tax yi lore lool la kon yàlla nu ma am si yàlla gàttandu doole noo dimbali bu baax a baax sëñ bi xam naa noo ngi tuub bu baax mënoo fee ñàkk sant nañu baax a baax Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel.